se lo lleva y se limpaba con yo. Acabar con la U. Thank you.
nyakiyewula kana kamone jata ini munne ci am aljana wa idha khina lakum tafasahu fil majlis fafsahu yafsahu lahu lakum suma bay bi ñew seringam xol ne moma mak mu xol goor gi amul fu mu tok mu jox ko place yalla neena jox ko tok tabaxarna li ci keur aljana bi hadith alquran fitri bi ñu tok ñu gis ku ñew xajul ñu pousanté jox ko mu tok ñun ñet ñi pousanté ku ne am nga keur aljana xana li yomb na waye fakkan atunu ko ndex bi
jamais. Il faut une telle perfection. Docteur Binéne, il faut mon âme, il monte le côté net de balle. Mon net de bêtise, mon tarière à mental. Est-ce que d'un coup manqué? Dédit. Yalla ne ñaari at lay namp moy tax mu doon nit bi ñene at la ko nampal jël nak mu am nampal ko ak muy doomu nit ak nak ak wa xale bo waxal mu sagal nga wuti ko mu genn pak ñi ci ko bayima la mak romb la nga door ko bal mu ne waw xale bi ngeen ko jégglu de per baral ya xar mu ne mbé yena yam chatal lu hawli ni kamili gis nga imam djour ki mu ngi joge ci mew xel ci mew lay joge ci fi nit ousseynou mu ngi joge ci xel mais tant que vous le voyez, ce qu'elle me dit, moi, je ne sais pas si vous le voyez. Donc, si vous le voyez, qui est le voyez? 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 Qui imam ñu wax dëgg ni bu ñu saggé ni gaay di chabaxal di chabaxal dañuy dem ba li diiné amon da koy perte per perte lepp fu mu ranké la mo tax cheikh al khadim waxon ni alaykum bi kasratil adab ñi ne ko lu tax mu ne fa innaha jalibatu thawabi فكثرة العلم بغير أدب جالبة إلى الأذى وتعب هذه مرسول نينا وسيل من يا كار نينا كم مامواو من كاي ما دينكل لو يارو خيبل لو أم تكين خيبل لينغ بكتش أدنوي أك الله خيرج يارك تكين كمانا xamone yar mën na may nit ci xam xam lu la yaré diko dul may man nga toog ak sama bay bi yar lol mu ne ki mën na ko denk li ma mak joxon dom yor nga bindu kay ngene waw mu ne bind ak ñetti ba nga bind mu ne de ko wax ci waxtu yi lu la ko may yar motax serigne touba ni yar li nga bëgg yépp yow xalé bi ci yar nga ko mëna amé alaykum alaykum bi kasrati al adab waxul bi kasrati al mali parce que alal boko bëri li ci yar kasso ngay mucc so amé tole ci yar kasso ngay mucc bo amé siw ci yar kasso ngay mucc lepp lo am ti yaro da nga and ak lola tax ma tax serigne touba ni fa kasse tout les ayni nga kenn ci borom xalé yi bi mu denké xalé yi ñu wara jang wara yaro wara am sutur wara am tekki bam paré def li yeen ñi jang tiri kay leen nahar bu ne ci gannaaw Mauritanie dekk ci Egypte bu la wéddiloo sa maam mi ci Sénégal dof na dof na ci kat ñi wéddi siri ku ci ne téere ba nga liir boo ko doon way kenn du la sarax xam nga ne amul leer soo ci yàggul léegi ñu cippi na jóg dem amul leer way téere boo xam ne ba ko borom di taali jàpp na njàpp lu sell julli ñaari rakka toog jublu pen boo ko jël xalimam jàpp ci daam moo tax bu usine yuuxoo rek am dépense
faale yi di way yépp ñu ngi takk jabar ci waye seen jubaay yéen ñëpp ci ngeen ci lañ leen nobe ci ngeen ami soxla ci ngeen am kër ci ngeen di joxe dépense ci ngeen di jiitoru ci ngeen yore oto jënd ci ay machine mais demal ci benen yàlla yemaliwul sunu borom daf ne laa yastawi alxabisu wa tayib walaw ajabaka kasrat alxabis nee ne luy yiw bokkul ku yiw di dama dem màkka wallahi di dugg ci juma yonent bi ma gis benn naam bi muy dugg la fay sigaareetam doogo dugg ma gis mu jël paquetu cigarette bi teg ko ci kaami mu ni ko mii yiw yii lan la mu ni mu waaye ndaruma mul ci sab mu ni ma original ba mu nga ci yàlla kii photocopie la rek seetal li waaye ndaruma mul ci sab parce que ñoom dañuy juutal alquran Serigne Touba toog na fii ci Diourbel pour wax la mag ñi ni ñu mel mu dégg benn waay buy jaay rasuli diima la nu diima day am rasul boo ci toogee day bond di yëg di wàcc mu ni ci cour bi dégg waa ji naan ay wa rasul Serigne Touba di ko feelu naan sallallahu alayhi wa sallam lal ay rasul mu ne sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko mbàkki lool ci lan lay nekk mooy rasuli lal mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu toog ba mu yàgg mu ne wuwal leen ma ki koy jaaj ñu daw karwaa ñu ne ko kaay wuyu sëriñ bi mu ne ba Cheikh Ibra newu ñu ne ko toppatu wuñu lool kaay wuyu sëriñ mu ni déet Cheikh Ibra fu mu ne bala ngaa dugg da ngay régle paa mu régle la te wax na dëgg bu sëriñ Touba toogaan nii maam Cheikh Ibra fële lay tëdd boofu kóor gi da daan wax ne gardu koor day dànn koor waaye bu sosu koor bu sosu koor ñu boole ko koor ba kóor waxna dëgg ah sama bàyyi bii kii di gàddu koram sa su ko rëkk benn yan lañ leen di boole la ngeen nelaw ne li la daan boofu bu sëriñ noppam dara du ci dox ak di miñu xaadi mu rasul ñu ne ko ñëwal mu ñëw fekk sëriñ Touba ngi toog fii lépp di jalu xaalis lii may bëgg a nettali nag lii ma ci bëgg a rek ci gémmiñu Cheikh Abdul Ahad laa ko jëli maa ngi kasin mu ni Serigne Touba mosuta sol mbub mu am poos ñi ni ko waa kon li ko daan jox nu mu koy def mu ne loo ko jox mu ne la tegal fee su dee jur mu ne yeewal fee su dee dund mu ne sipil fee waaye bala mu fay jógee ne la yeewil lee safal lee jëlal lee dem yoona ñun nag tegal fii roobal fii parce que yàlla ku mu doon sa trésor mu ne taw jaaxle mag ñi yàlla doon seen trésor nee na bés ñu laaj Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad tey wax de ne ko lu tax sa yére du am poche mu ne man dama leen bëgg a laaj benn laaj ñu ne ko mbàkke bu laaj mënuñ ko tontu ne ranke yi may laaj man ngeen ko tontu lu tax laanti noor du am rukk
lañu jaxlan ci nor do am rukku ñi ne ko mbacke su amé rukku la te dewlin mu ne su bam ba amé pos la xaliss ben pos la yor moy xol bi ben alal la ci duggal moy rasulullah xexna anta karim wa anna khadim utim ngi jël dëngëm fi kaana parce que lo rek moy alal sétal man ñaata poche la yo ñaara ngi ni sék bu mi ci bir am na ñaar muy 4 ci boy ji am ñaar muy 6 poche ci ñin ku ci dem événement seyini du doon yalla luma fay jëlé ngay xalaat taqul la as'alukum alayhi min ajrin in ajri illa ala allah yalla neena entreprise ci seen bi ku ne wolu nga ne bu wer de sa entreprise fay la lutax yow bu may liggéeyal wolu wuma ci fexé bañ dakk la bul ni seigne babu ko bul ni tuwa bul na yalla ci yow la
yelli bisingin ligi ngin siasi sin bisingi ngin ligi bañu lek riba ram ben iliman ci ilimani keur gi bi pass bi amé Dakar nga xamné bo ñëwé ciaru di lay diu crèche gor gi dukku na tré da bourlé passu ci ñiko lu wara diu crèche ni tagu ñuko ba mu ñëw ba ci serigne Babacar liko cyanaw mu ne ko kën nga ñëw mu ne ko ma ngi dox yeesi ci sa barki duñ ma crèche passu serigne Babacar ne ko ci barki sheytaane bu ma tuddu ci mukk mel ci barki sheytaane lamb posam genn xaalif ne ko demal ca kaar ba nga dagg bi xott ko ndax sa tukki leew la boo ca dëkk daala fada yàlla nee na sëri du dara lu dul médecin la kuy indi feebaru réer nga xamal ko su doon iran dama koy bàkkoo fu ma dem ne ko waxal la nga waxoon kër mu ne dama dem bërëb sàngam paasu ma gisuñu ma nangam nangam ko defee mu ne tarixe bi am na yeneen yu gën a garaaw waaye daf ko ni yëfu cheytaane la du baaba kër si acca demal nga dagg bii ca gaal ba xott bii bi sa tukki leew la ah loo ci mën chansaran ne ngom sëñ Moussa gis nga chaque faran trois ñetti at yu mat ndox laalul karawo karaw gi doba dafa laxasu bu daan tuddi ci lay njegenaay aqimu banni ummi suturu matiyakum fa inni ila xawmin siwaakum la am yënu moo ko wax dañ ko xatal mu jëm bu xajatu fa mu dajale famille bi yëpp ñu toog mu ni leen bu leen ma wëri maa ngi jëm ci ñoo xam ne duñu nettali duñu fen duñu tooñ siisuñu xaatuñu ci duñu jëw bu ma kenn wëri ñu ne ko ñan la mu ne rabu àll yi mu dem dëkk ca àll ba itam Baye Moussa golo ku muy jëw am na may wax bukki lu may wax morooma ci Baye Moussa ana seen internet bukki ana seen YouTube ana seen WhatsApp amul ci famille kenn mu ne ah sori na du tax ma seetaan sori du tax ma seetaan mu ne ñi rey ci sama gir kenn danaa rey ci ñoom téeméeri nit wecce ko benn bi ndax ru bëra julin ka alfin am na nit koo xam ne représenté na mille personnes am na mille personnes yu tekkiwul dara ñaata million doom aadama ñuy dund ci barki xaajumu rasul bu ñu ne sëriñ Mass sëriñ Moussa xaajumu rasul la tax sëriñ Ngom xaajumu rasul la tax nga noddu li xam reen di xar ne xaajum seen fukkeew am ñu ne usuy noo koy woy sëriñ Touba ñaata million doom aadama ñaatay dund ci barke mawlu lu bara julin ka alfin am na benn boo xam ne du moromu million chaque faran ne dana rey téeméer rey 99 mu des ñu rey ko ñu ne chanfara fen na parce que sans la waxoon ci matul
ñom delu ñu ginnaw xadim di delu ginnaw man jaar ak anta salemu jul jaar ak sa mo anta is mo bay gor ci ndey gor ci bay may gor diine ne bilal mi jam bu reposé sa ñemi ma ñemi lu ko bay len ma ñom tuba bi xonkayam bi muy niro xalu safara ñun ñur ñi and ak mom di niro keri li ñi bañ dana dem dem dik ci dik yi di seri ci adur wa nafu kullu min arrahman laysa min albidari kul sudan jehna gis na sitam be ko firi seri cheikh neena ku la tekku nga tit da nga yab yalla ku la tekku nga tit da nga yab yalla parce que wan nga yalla ne ko kenen manal na ma ku dul yow kat dem ci sino deg na xale yi di fete mbeugel tay cheikh marché mousa te lañuy fete do tenti ak kado bo xamne bala nga fa jox lu ngaw sa ana mbeugel mbeugel du am nakar mbeugel du am nakar bëgg na mbubu waaye nag nga ko noppi ba ko istidraak bu ci tukkee wiru da ngay mel ni maam cheikh ibrahima falla tax na muuma na silmaxa na lafañ na tankam soxlawul benn keppaar gu dul ko sëñ Touba noppam du jëglu ku dul xaadimu rasul bëtam gisul ku dul sëñ Bamba làmmiñam du tudd ku dul sëñ Bamba looloy mbëggeel waaye di lekk ci garab gi di sëñ Abdi wax sa xel la ca gee kooku bëggal la tudd bëggal la bëggal ak mbëggeel du benn ñoo waaji nag ki doon jaay rasul yi fekk sëñ Touba ci cour bi mu laaj ndax cheikh ibrahim fa ci la di ndax cheikh ibrahim mu ngi fi wala dee ñu ne ko kaay wuyu rek atee jaa ngi jalee ci këram sëñ Touba mu yegg ci sëriñ bi ne ko na nga def mune ko mangi mune ko ana yi ngay jaay mune ko ay rasul la mune ko sallallahu alayhi wa sallam mune ko ay weñ la de mooy lii di ne ci suufu lal tax lal bi di wonne moo nekk ni moom la ñuy wax rasul mune ko sallallahu alayhi wa sallam ndax li ñuy tuddee muhammad rasul weñ bi tudd rasul mu delloo ko ci yenen ci bi mu ni ko loo koy jaaye mu ni ko junni mu ni ko jëlal lee abdulo ami kilia ku ne boo xëyee fees xaadim bëggoon abdulo jóge fi mu dese ñee diw dafa soxlee diw waaye yow koo xam ne tëkkiwuloo dal ci defal lii yenen ci bi alxaaji rawaan ngom cappaal dafa ñëw ci gaar bi maa ngi ko jëlee ci làmmiñu Serigne Abdoulaye Alamin nee na mu ñëw ci gaar bi toog ñi koy ziar ku ñëw rek jox ko loxo mu ne santwa ñu ne ngom mu ne ngom ngom santwa ka ka tukkuloo santwa fay fay biram nit ñi jeex ci ku nuyoo joxe dara maam rawhaan fi mu jekkas ne ku xam nga borom ku amul dara ja day moytu mbooloom VIP baat VIP ba mu xewee la koor su ne war a bañ a génn ci VIP ba mu xewee
la corsune wara yam ci neegam la da xamo ci nga bokam bokko ci tante buñu defer ranale ay chief tudé ko VIP moy ñi ci wara tok ñu gën ñi ci dess ci mawdo neena dajé bu seen nit di ñew ñu né may leen ko bo lambé posé xaaliss ci ni waye du xam xam borom xam xam kenn ko may dara señ bi togal way yutum ñu la baal leen mo waye wax ba ci digg ba ñu ni ira baal mu ne deet nak deet paré day yex la wax monsieur le ministre du semina xadimé bu yabo mu gedd suñu paré paré bi ñewul xaaliss ñu acca na ñew du paré c'est ça mawdu ne may leen ko deureum la siré mu jappé ko mali ben way bu iñan ni man ni iran ñu tey mam rawhan ni ko du si mali di si wu gardien la ñu pa nawu mako jang nawu mako am xam xam nawu ma sante nawu mu ciutu yi man naw moy nit ko am ci ko rafet man ko xam se ci ko rafetul yaak mbam ko xilaye man da fay yaru li da fay yiw wa innaka la'ala lu xinaati non lañu tagge muhammad yaru yiw rek mu wacc chérise bi jox ko gardien bi lu tax ndax ormal mawdo mi sante ci mu ne man setuma si malik la si gardien gëna suma serigne ci la sante mu sante si rek ma ormal ko def sama serigne mawdo bindi ci ne wasala man qad wasala bil hurmat ko la no mu ngi rawe ci joxe ci raw xamno ndaw lolu koy jiri abdullo mu dem bay wacc yem ci ko yori sagar ci moranke di ñaan pass yoro lu dul ñaari témèr ko jox ko ko ci dem ñibi amul fu mu fanan ngal di jën ci ko mu fanan di lek lu mu lay wañi lu dul dal hi yok ku mën ta joxe ci doom ci ci serigne touba dafa waxon ne bokku na ci jeexitu aduna fiñ koy xamé dañ dem ba ñi xamul ñoy jitu ñi yare def top ci nga am solo dess gannaaw jeta lolu lo ci man man lo ci dara motax di bayyi xel ci seen liggey farata la khadim bay len ko xene riba sewna ak sewna ti yalla du wacc dara misqal daratin khayra misqal daratin sharra xam nga misqal darra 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 mo gëna tuti bepp su ci lo ci def ci safan yalla dina la ko fek lo ci def ci yu dana la ko fek senegal la gis koy sacc di maye ñu bari ay sacc lañ ñi lekk ci riba la ñi ay client la gis nga sénégalais yu bari nga bitim la dañuy ci baat ci kenn xamu ci baat non dañu naxé fi ba amatuñ koy ndax ñu ñëpp ko xam nga dégg nga ñi ni europe da na xari na xari dañ leen naan nga cheikh abdullah néna ñaanal yalla boy fenn mu baña gaawa daj waye aw fenn bu dajé borom sol koy fenati defen defen ba fen tayri yep
wadé mé ci nga ñëk won moy la gëna yow fanté dara ci sa kon gor gor lu leen bu baax metti bu noble ngeen yow kuy wajjal xew sét ci leen kuy bëgg dem bakka sét ci leen kuy bëgg tak jabar sét ci leen kuy bëgg ngeenté sét ci leen ku bëgg gam sét ci leen kuy bëgg dem magal sét ci leen ku bëgg def ku bëgg def ku bëgg ñawal ma damay magali ñawal ma damay gamu ji ñawal ma dama am seat ñawal ma sama soxna day ñew ñawal ma damay li rek ngay deg yalla ne nak ñaw yu ci armoire bi bu julli joté jël ci bi gëna rafet nga julli le mo ko do zina to command de kulli masjid yalla sañ sel buy julli way fana no golok bu bon ak señ gi lay kapper bi tour loko obul di wo ko ci melni di ñam ñam ci biir ci ay am ya ko ta gis nga batu mbeugel yow tayer bi sax bo amul amour bo amul mbeugel ci ñaw ci xolo ngay dekk li nan aka mana ñaw mi dafa bari ta pale il faut nga bëgg ko mbeugel yombul waxna ko ci becc ak ñom papke dina len fam mo fi am ak sop ak mbeugel ak xemem ak nobel ci rom yi ñom xemem ben affaire la ci bir ay affaire ndaw si jolay bi mo la ci neex wala xessay bi wala gannaaw yo amu ful on ko ni ni nan xale bi ni mo mel bu ki si si yu bari di gawa tas su gor gi topé nawsi nawsi am ful la xagn ko bopam moy tax kana def ko xemme mu tak way fi ngay xamé ne def ko xemme du ci def lu mat def ko nan bayil ma ñu def takku jakk après ma teral la lay fel du ko teral da ko xemme bu koy xam buñ paré ndaw ci dana ko top ba yowmal xiyam dara du ci top budé lool la fassé na la xemme da ko bëggone sékk ak mom rek mo bu baaxul fa nak mom la way ke di yor usul no papé neex li su yuxu sindir yalla wuyi nga deg xale bi isa deg nga di patu usenu la mom la fa bin deme ba usenu wayatul mu fanti fa fante jay top mi fante sinu fil ard wa btaqu min fadlillah nga sey ci ko man yu kon bobu mom ben affaire la fi xey bobu pan sey pan ngay ñak mbolo wata way kadi ustaze ñep ay fans la yam nak leg leg ni la yow sama fans nga ndax damay deglu sa waxtan sama fans nga damay deglu sa way sama fans nga damay setan sa fecc sama fans nga sam nak nangam koku bokku nak mbeugel nya tango okay muy ñaar ñaarango kon waxna fa waxna xemem mu dess batu nop xam nga imam ndiour nop du bat bi nabe li ñuy wax nabe goor amu ko jege na ko am moy doomam bëggul lu ko jege iso ganar bu toje ciuje bëggul lu ko jege rek mu firé ko bëgg la so nak bu ciure dom ken na jege dom jigen nak mo yor lolu moy am lo bëggul lu ko tak bëggul lu ko laal bëggul ko ko gañ ab jigen dana ko am ci jamna ko suñu jaay koku moy nabe olof ne no lo bëggul ko ko laal mo dess
sunu borom ne ko lutax nga jël ibrahim def ko kharis jël musa tudde ko sa kaddu jël isa tudde ko sunu man nga ci ma wax habib mu ne ko habib ëpp doole yoyu sappe mo ëpp doole lolu habib allah gis na ko sopp mo lay jëriñ duñ jëriñu da nga doye di yow ngu biir sama ciofel mo tax ma di la defal teranga dele yow da ma neex dama la sopp budé jigen la boko bëggé tak mu bay jigen du sey ak soppé goor du tak soppé parce que bëggo lu ko yaq ci sey day xajamal ciofel atal legi ko ni def ci erreur jigen soppé li yow usine ndax sey way fu mu dajé yow jox la ngéné dama nopp bes jot na ñew rek diko déclarer na ba mu né la man cheikh ma yow ngor man dama la sopp rek ndogam ci ma yow dama la sopp rek ciofel du sey ndax bu sey amé mu xajam ñaata ngo ñent juroom mil bi nepp moy gorlo bi tonkal bi mbeugel mbeugel ak xari war na ko ba sonn ci suma ko fen ala ko wax mbeugel mi ma jang waxuma mi ñi wax de man bi ma jang la wax serigne touba dafa xey bes ya dama len di laaj li mel xel ben xel ñi ne ko moy ko am ben beut mu ne dedet moy cheikh ibrahim xel ni ko yalla jox ben la serigne touba rek la ci def khalatul ken kurul man xelam ken ne wu ci kurul man lolay men xel moy cheikh ibrahim même bëggel ngi bëggen ci jigen jigen gi xeyna la waw ira bo takul wax ma man ñi ma bëgg bari bëggel bari wul mbëggel bari wul ben la goto mbëggel da nga bëgg jigen nga wax ko ndaw si ngeene ko budul yow duma takk jabar ndaw si ne budul yow duma am jëkkër mbëggel yegg na fa waaye tànk yaa ngi wax ne soodul takk waxal ma dem si bëggoo kenn maa la ko wax mbëggel ñen ñun ñaan yàlla mu dal mag ñi dañ laa wax ne yàlla yàlla nga dugg sama xol balaa ci jaam ji dugg mbëggel yombul dafa am benn jigéen soxna jaar yi jëkkëram mu ngi tudd jaabir ñi di ko firi kat boppam lettam ñu ñëw ne ko sa jëkkër accidenté la mu ne ba jàmm ca copp ñu ne ko deena mu ni ko koy firi abal marab bu gi mu jox ko mu bënn bët bi bët bi tuuru mu jam ko ci bii mu tuuru mu ñu ni ko lii nag mu ni bët yi kenn la bëggoon di ko xool mooy jaabir dootul xool góor ka ma waroon a xool deer yow nga am fukki góor ci bisu aljumay tee gi saint valentin ñëpp nga wax ak ñoom téléphone recevoir fukki cadeau yaay naa fekk ngandum naa fekk la yàqoolu na yàqoolu na gaal si nit yi maa lay sax fiixuloo bi yàlla nee na li nga leen wax nekkul ci yow li nga leen wax nekkul ci yow bu nekkoon ci yow doo recevoir fukki cadeau da nga am fukki xol maa jaala laahu li rajulin fii jaw fii min xam bay ni yàlla nee na bu ma la joxoon ñaari xol wala ñetti xol nga mar a am ñetti góor ku ne nga longé ko ci benn xol mais benn xol laa jox góor jox ko jigéen kenn lay dugg ku ñëwa ci doo dugg kon recevoir nga fukki kàddu kon yaa ngi marché muusante fii ngay liggéeyee marché muusante nga boobu manul nekk manul nekk mbëggeel yombul xam nga sallallahu alayhi wa sallam soxna yi mu am yëpp xam nga kun ci gënoon a bëgg aïcha
Aïcha, parce que mom la tak ci xalel ñi ci dess ñepp bimu len di tak jégg la Aïcha rek ci nek xalel waye soxna yépp xam nañu lolu ñu bal ko ko amna benn jigeen bu ñuy wax Ummu Salamata ko deugur way ko ko tax yalla wax tuddu ci nit bu goor tuddu bu jigeen aji gam ju goor aji gam ju jigeen kenn ku ci ne mu jox lu sa cër ba ñu am cër bi goor am Ummu Salama moko kaas khawlata bintu salama motax suratu mujadala wacc سمع الله قول التي وقول الذي ودون الذي ميقول التي جيجل تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله ولو يسمع تحاوركما خاولت جكرم دكو فاسي باسكو فاسي دي موي دافكو ساب فكو جي خات خات jëkkër ji mel aw sunu tudd aw sunu sami indi sa kër xañ ko bàyyam indi sa kër xañ ko famim indi sa kër nekkal ndayam nekkal bàyyam waaye say yaay taxaw ci sa kontooru jabar say frère taxaw ci say sœur taxaw ci bu toggee du nu lekk bu fuutee du set lu leen neex ñu kaaruwaale ko est ce que bëgg nga sa sœur yi buñ sëyee ñu def leen noonu jigéen dañ koy partone ndeysaan sunu benn sëriñ ci tuwaawo du ma ko tudd dafa ñoo gam mu sëñ abdu kaalawu ndeysaan laxas baat bi di waxtaan ba mu yàgg mu ne baat da ngay ndefe ne sedd bi la ñu ne ko ah waaw mu ne déedéet soxna si moo ma xëcc mu ne waaye ci la nag ndax looloy bànneexam noonu seddal xoolam noonu la mu ne aayu ndax yaa ko njëkk a gaañ ndax li nga ko gaañee mooy xañ nga ko ndey ni mu neexee xañ ko bàyyi ni mu neexee xañ ko càmmiñ ni mu neexee xañ ko ay rakk ni mu neexee xañ ko këru bàyyi ni mu amee sañ-sañ nga indi ko ci sa biir bokk lu mu la def bàyyi ko ndax bànneexam la kooku dégg na dund dégg na dund waaye dof bi naan man sama yaay kenn du ko yem sa yaay du xam ne bu defoon kii doom coow du jib na ko def doom d' accord na ci sëy bi ba sëy si am na ko def doom nag moo tax yi ngay gis ni yëpp ay caaxaan la ay futilité la rek dara dëgëru ci jigéen jigéen dañ koy yërëm yeneen ci bi mosu koo doon seetal dayo boobu il faut nga tolore leen boo ko deful doo dem te gis nga ku la ëpp yër ma ni ëpp la dépense da ngeen góorgóorlu bu baax bëri na ko machine am di paan bëri na ay ko client am di manqué bëri na ko ne ci problème toroxal sa jabara la ko teg jigéen ko ko toroxal yàlla toroxal la wa agiruhunna bil maaruf rek la alquran wax ne jigéen teraanga rek la xam xam nga nu xawlata def ndaw sa daa dem julli ñaar rakka tàllal loxo yàlla ne ko Mouhamad lii ma wax man lu àndu ma ci àttema yàlla wàcc alxuraan mu daw wuti yonent bi ñëw fekk Ummu Salamata di ko raxasal karaw mu ne ko Ummu Salamata ne ko sa jigéen ñi dikkati na de mu ne ko li fi bawoon na fi nekkati rek rek alxuraan tuuru si Ummu Salama yëkkati loxoom ne ko teyel aayaa ngi wàcc ndaw sa ne suma aaya la ne xaw ma lu xew waaye sama bos naka la yonent bi xiqi rek ne ko yow danga maa porté plainte mu ne ko boo jekk yow la yàlla yëbal nga ñuy àtte d' accord ma ci àtte bi mu ne ko yàlla nee na na sa jëkkër goreel jaam di ngeen continuer sëy su ko mënul na wóor ñaari weer ngeen continuer sëy su ko mënul na wul saako jëpp jox juróom benn fukki nit ku ne ñaari kilo ngeen continuer sëy mu ne ko bu ma la boole wuloon nag yàlla doo ci am xam-xam bi sant ma yenn yàlla dolli jàmm yenn yàlla dolli sutura guddi na diit olof day wax ni li duuf
xajum ci cindi ti yalla xam na ne amna gan ñu may xaar ci waaw waye suma xasse na la waaw dina ci sam la mo man dana ci sam la mo man wa tam wax na ci radio bi ne len yena wax 4 heures bay len ko xel manako de e biñ ma waxo nit ñew na way naw na len luma len nawé moy def na conférence ba tay ay association mais mobilisation bi am ci gisumako fa de dekk di dekk rek parce que may dem ma gis may wax yalla yalla taxawulé gërëm na kilifa yi tok suñu bayyi jotaay bi yagg na gërëm ñi joggé ci waawon abdullo ak ñom taala ci suñu mbokk ci waawon yi ñi bokk ci waawon yëpp nak miinu ñu ma jaan kenn ko fayé wo ko miin ira amu leg ma jëm sama auto ngir karma ne ma tay la lay dogu gis ci tiwa wala juddu xam nga lutax dama ragal dekk bu ñepp amé jotti ci commerce commentaire li fas yi ni tundu defal la maw do ko zamanu sukuti ma alluhu bil buyut maw du neene tujul bay ni ñe seen bop قائل الحق يضرب بالنبو نيت ني بغتو ني دك مي ني نيوما دي نيغا ني موي عبد العزمي عبدالمي دو نيو تا نكو ني لي ايرانغا ني دي دوخ دي ديم نيغا ني او ما غروب او ما غران بلاس او ما خاريت او ما اندلو او ما لي دي فريكانتاسيون داري سيد بابكر suma jangale won man ci neeg bi bo konté auto yi mu manké ñu né dem na conférence ma koy waxal sama bop ma xam iran ma xam sama bop taw leen dik ñom soxna yi tok leen ba ñaan tok leen tok leen tok leen tok leen motax ma sant leen moom mii bàyyam sama xarit yow bàyyi cheikh lo daf ma bëggoon nga daan jóg xaaji guddi fekk ma ci daara ne ma ni des ci guddi gi boo ko fi fanaanee dee wallahi wal quran al hakim di waawan dama xare ba xalam dëkk bu doy waar ka dëkku sëriñ si yëppayam moom kay boo bokkoon ci sa famille bi moom pour nga tekki fa day métti waaye da ngay fippu rek ñu fi tekki ñëpp yàlla leen tekki loolu kenn mayu fi sa bopp yàlla rek a fi ne kenn newu fi waaw yàlla yàlla fay aaju yëpp gërëm suma bàyyi baax yi man jotaay bu ca mag nekkee damay sawarloo ndax mag yàlla da koo rus yon na mee safaam yërëm bàyyi xel mag xaadim ñu ngi lay sant bu baax wax nañu téléphone ñu ne moom mooy président wu teeri Serigne Djité moom lañu yónni ci man mu wax ma ko ma ne ko aayu garaaw ñu jàpp bisu tey bi yàlla am koy wéel yàlla ko mottali yeggagul nag ci loxoom la ne lépp ci loxoom la ne yàlla ko mottali gërëm teeri yëpp association yi fi teew yëpp daayira yi fi teew yëpp gërëm itam autorité yi yëpp xamuñu leen mais yàlla xam na leen yàlla yàlla faj seen aajo gërëm sang yu jigéen yi nga xam ne ñii fi laa leen fekk ñu ci bëri ñii maag ñoom a fi daje ñii dama yegg si ñu yegg si te boobu ba léegi ñu ngi fi tabarkal yàlla yàlla uutu leen ci seen yëpp sunu rakk jii nag doon jaay du
jaay sax wéccéku bindu mag ñi nga xamné mag ñi seen bindu dafa am leer motax mu ne la takkal defal sa poche defal téré jambal sang nana ya xam waye sañu malé né nangam lay jàr ndax leer amul ñepp bu mu commencé ma ko ne baal mu ma yeggali kon nak mën na jox mu nga na le ngeen barkeelu ci amul ñepp nag lu amul ñepp nag yaay seet la mu la jaral waaw gàllaaj la tabarkàlla ci lépp kon yal na yàlla barkeel yépp ngeen fexe ci am ndax lu jóge ci deretu Serigne Touba loola defe naa jëriñoo ko alal la kenn ku ne gànnaayu ci farata la yàlla yàlla faj aajo yi gërëm borom rajo yi gërëm caméraman yi gërëm site internet yi gërëm ñépp ñi fi teew yàlla yàlla faj seen aajo bu baax a baax ah ñu góorgóorlu nag li ci des amul solo ci des amul solo mooy dégg ngeen fi ñaari affaire am ni ñu ne julli olof mën naa nekk wane nañ ko ci internet ki ko def day fen kenn du julli ci bambara kenn du julli ci olof sannoo kamaara ay tumoni usali yeneen ci bi ne ne jullee leen ñi may jullee alxuraan la ñuy jullee ñaareel ba mooy ndaw sii ne dañ koy yónni kenn yónni wu ko ba kenn ma ko yebal waaw ñenn yónnin ci bi li mu ñuy wax wax nañu Serigne Touba jottali nañu lii Sidi Hadji Mahdi wax ñu lële maam limaamu lay wax ñu lële maam Cheikh Boukounta wax lële maam Cheikh Omar wax lële maam Abdoulaye Niass wax nañu lële kon li ñu war a xam ña ñu ko war a wax wax nañ ñu ko kenn mënu fee fële di jigéen di góor di ñu indi leneen ne tee loolu fa mu ko jëlee na ko fa delloo du ci am ndam fa mu jëlee loolu na ko fa delloo ñi ci ànd ak moom it nañu ca génn masu leen a gis fu yàlla di yónnee jigéen amul fa yàlla yónniwul benn jigéen waaw gars yi nag ne patte patteeral looy raga la wax lu xew ñu ne wëy parce que ñaari voix yi ci ngay xamee ne am lu ne ci moom xanaa yëgu leen ne saa noxo jaar na fi ba dem jàngal nañu ko ñu lul saaxo saa noxo ñu ci teel a génni saa noxo su jëlee baatu bambara nga ne bambara la wul leen cassette kat band caradas wul leen ko cassette kat band caradas mooy tukkuloon la bon saraxule bambara dañ doon toog benn banque ak séeréer fi mais bi ñu leen jàppee benn jëmm mooy acteur yëpp mooy saa noxo su waxee bël nga ne bël la su waxee bambara nga ne bambara la su waxee saraxule nga ne saraxule la kon nga toog fii indi baatu jigéenam yàlla na mel ni xàppoon bu ñuy reddi defu tàppale yooyu mooy la ay leen yooyu yooyu caaxaan la rek ñun duñu nangu li fi yonent bi bàyyi kenn di ko rax duñu ko nangu bu doon nag yow dafa wax ci famille suñu yoon nekku ci su waxoon ci beneen boor suñu yoon nekku ci mais fi mu askanoo muy diine ji te am na benn mbooloo tarixa bu génn ne ko génneel sa wax ji gis ci ñun parce que dafa jël seeni way dugal ci ñu ne ko génn ñu ci bañu sa wecc ci ngay xam ne li nga nekk jubul jigéen nag yónnent bi ma yónni wala yàlla muy yàlla ko muy yónni alyawma akmaltu lakum diinakum mat na sëkk ñun ku ñuy waxati ñun danañ toog fii nga toog fee di bëmb ak pour laan ci saa noxo jaar fi jël leen kase ci saa noxo yéen yowaa sib bi ngeen teg ko ñu xool soo dem bu demee ci mayga bi nga ne kii mayga la su jëlee baatu jigéen nga ne jigéen la waaw ñun jàng nañu loolu saa noxo yee nañu doog a dem
ñi jigen rek bokku Sénégal dal doyna wat ku yëkke ci sa loxo rek am ñu la top tapalé rek Sénégal tapalé rek tapalé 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 jigen ñu taxaw yalla ma yoni wala yonent bi ma yoni lu wax légui après wax nga ko kay demal muri ko doxé sa soxla xana xana duma fanan fi nak bu conférence parce que xana damay dem ñibi nak mom na wax liñ ko wax lolu ci dem yoonu ay pa protocole di na wax limuy wax ini ma ngi jité ngi ni da seulement jogé ci jakk ci ñew tok ah waaw dañ la yoni wax ñu ko ci dem ñu indi ni jigen di jité man na doon iliman ku ko wax da ngay fet jigen du jité jigen du jité goor الرجال قوامون على النساء كور موي جيتي جيجين جيجين دو جيتي غور دانيو لاج سيري شيخ نيكو ناخ جيجين من نا دون اليمان مون نين خار با غور جي جيخ ني دوما سيت ايتال بي طونت بو غرا ناخ جيجين من نا دون اليمان مون نين خار با غور ني جيخ سون ديمي با غور اماتول ني دوما او جيجين ني خول با خام واي گناو لا فيان فيك تاي جيتي amna tay le ben eliman bu doon jiti xamna ko dafa luy keur gi ci kaw ben xaj bi bul xom xaju ngandi xaj ba deñ ko dafa rëcc xam nga buy daw ni lay def day yeng yeng mo wacc etage bi eliman sen ko da tax ba fa julli la ñepp ta sa affaire ya paré gay bu ko dougal ci ci ay len non non lo rafetu li ni tam ñu dem di séti iliman neké taxuna la komune at bu toll ni fu mu nekk xiy dox dox fofu way xel yi imam daw gaay ne ma nak lool ndax dagan na ma ne dagan na dé tundaat yombul mais dakk julli julli waat yomb na na daw dara nekku ci a gisou ñu ne la bo di julli seen jaan ci nga am fit te ci teccel ko continue sa julli ay so ragale jaan nawal dali fele so ko re do ko tranquille julli ko defé tabarkallah ñu taxaw rek iliman ni ngeen taxaw musa ci ngeen taxaw seri ci taxaw luñ la joxé ciir war nga fonk lool way li ñu bëgg ciim serigne daara bu yëngutu ñu tuk kasso wa buñ toroxale alquran ku fi dess aller de lu ëpp témiri ci ñew chaque mercredi non lañuy def ku ñew ne ma actualité waaw serigne daara bi nga xamne dafa def xawma nangami xale ma ni ku di da nga naan ki ne da ki ñu ne da ay bu ne dafa mu ne waaw wax nga dëgg wax nga dëgg wax nga dëgg dañ ko ko waxal touma kay fi lañ ko fek seigne touba touma ko genni senegal waxal ko lu mu narul waxal ko lu mu deful yenen tibi lolo ko genne makka touma fi lañ ko fek moy serignu daara yi ni len bour gi contre ak ñi ñi tuddé ay ONG dara la ci manul la daara yi manul len ci dara da ngeen di sonno rek yéene ngi ci ñu ngi ci dañ leen dox ana samoro nguuram ana abdou diouf nguuram ana ma abdou nguuram léegi ñu ne ana makki nguuram keneen ku bees defi buy def li gaay yi def rek yàlla def ko lim def gaay yi wa in utum utna rek alquran la wa in utum utna bàyyi leen far caaxaan waaye kuñ jox xaalis rek nga bëgg a far ci buñ demee ba naan doomu njaaloo mën naa doll foo koy teg ñu indi bëgg a laayi loolu fan la piw orjo danañ ko bind ci pv match yéen ñi xam football wax leen piw orjo arbitre du ko bind ci pv match biyu légal rek lay bind doomu njàllu piw orjo la kenn du ko bind ci pv booy mirage ak ndóor da nga ko naan kii bokk piw orjo kenn du ko tudd waaye bi dafa orjo te fiig mu lànk dóor ko ci kaay ñi ne ko bii bokkul ñu door la 1-0 te bu fekkoon bii bi légal na 1-1 la waaye sa bos légal mooy 1-0 waaw doomu njaalo du doon avortement médical yàlla dàkkoolu ci
benen bi ci dess moy planning daganul planning bi ne tuba fi dugal daganul fenn rek lañ ko maye fenn jigen ju docteur set ne ko so ëmbaté dé sa bir atunul ëmb su baba sharia dina ko permettre mu def lu tax dotul ëmb waye jank bi ba ak élève buy dem def planning élève sa jikatu ki nga def planning xam nga luy nam planning planning rek ak amul jëkkeur di planning nonam ki am jëkkeur jëkkeuram tukki muy planning lu nam planning waye na xam nga lu leen may fi su la nexé yow xalé bu jigen ngay ndialo di ndialo di ndialo di ndialo amato ndaw ba wara si nga dem médecin yi amna luñ lay defal sa awre delu wat nga amal fo ndaw amna malako wax man malako wax motax olof ni sel maka bu ne len sanete da deug ci xel bu len wuron ne lol amul bu ngeme ndialo kon bo amé ci kër wéru ay gina amna luñ lay defal sa awru tejuwa ku sey ak yow sa téré tour motax ñu ñëmé ko delu wal leen ci yalla fa firu illahi jami'an delu leen ngeen jaamu ci yalla wolu yalla buñ ko deful dañuy sonu rek xali goor goor lu leen ku mëna jaay ndox jaayal ku mëna jaay ñax jaayal yeen nit atelier yaatal leen jël seen rak yi duwal ci juroomi dërëm ya ngeen leen di jox ñu baña jël yefu jamm ngeen def ko ci ku ne ko mëna jappalé jappalé ko ndax ñu mëna avancer waye sacca ray nit ke yépp sortulul dara sëriñu daara yi ñuy tej nak man d'accord na waye nak goor jigéen ni lu ngeen leen atté mais ni ci gouvernement bi wax gëna ñu ngi ciblé daara yi kay nan señ daara bi dafa doon lambatu da yëkkataan bi ki da jëng bi d'accord mais boole leen ci goor gi yor chaaya fekk borom chaaya mu jaaré ko ci gannaaw chaaya ak chaaya zéro la bi épinglé leen boobu ni nga ko épinglé ci Ousseyn Dara bi nañ te l'espoir la xawma jigéen ni di seeya morom ma waa léegi ñoom ñaar ko ci na looyo zéro épinglé leen ko ci dorob bi ci réew mii dorob nañ ko épinglé ci boobu carte gi ci réew mi carte yàlla ko tere innamal xamru wal maysiru dafa tudd sàngare dorob teg ci carte épinglé leen ko ngeen boole ko jàtte foo bii na wax leen ci aali kallaj yi du benn kallaj aali kallaj yu bëri la nañ ci wax ñoom bu ñuy atti buñ def kumba am ndey kumba amul ndey atti leen lépp mais loolu mooy dëgg atti leen lépp du ngeen dem da ngeen di sonn rek kon yàlla na yàlla boole ñu jàmm dolli ñu sutura aar ñu aar suñu diine aar ñu aar suñu ngor aar ñu aar suñu personnalité aaral ñu suñu def ci kàttanam ak mbaaxam dégg nañu yàlla yàlla bépp.